mbokki internet yi ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Morolan TV dangay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi. wa ashhadu anna sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam abduhu muhammad lu mu koy fooral di ko garaawal di ko teddil ci alamam yëpp li mu koy teranga yooyu yëpp muhammad jaam la ci moom tey ndawam tey soppeem tey sellitam tey xaritam kon allahumma salli wa sallim ala nabiyika al azam kon yal na nu yàlla dollil xéewal ak yërmande ak sutura ci yonent boobu amiin wa hibbika al akram ki nga xam ne mooy sa soppi bi gën a tedd salaatu wa salaam ma daa imayni bi dawaami mulki file nguur yàlla ngi nekk yàlla salaatu wa salaam bu mu noppi nekk ci yonent yàlla muhammad maa tarannama bil istighfar fii léegi ñu ngi ci jàkk yi di tudd yàlla muy wasifa muy sikkar muy lu mu mën a doon ci njël salaatu wasalaam yàlla bu mu noppee nekk ci yonent yàlla muhammad wa ala alihi ak njabootu muhammad wa ashaabihi ñun ñëpp ci la nu bokk ak i sahaaba al muhajirina ñi settee ca sahaaba ya ñu àndoon ak moom dem madinatul munawwar ak ña leen fa teeru delloo leen salaatu wasalaam yàlla bu mu nekkee bu mu deñ di nekk ci ñoom ajmahina ridal malik loolu moom mooy ngërëmul yàlla ci ñoom yal na ko yàlla def amiin alxafaaru yàlla mi nga xamante ni mooy jéggalaakoon bi maa naaxal xamaam fi lee picc ngi tong ci garab di tudd yàlla di sab mooy tudd yàlla wa qaddiril xamaama fi lee kaw diir mu ngi tegu ci kaw taal di togg nit ñi jëfandikoo salaatu wasalaam yàlla bu mu nekkee dañ ci yonent yàlla muhammad ayyuhal ixwaan bokk yéen bokk waxaana allahu wa iyaakum kaydal xawaan yal na nu yàlla musal ci pexem noonu wax faxmalu anna allaha baraka ala hasil yowmal wa asama xadra yàlla barkel na bis bi màggal na ko wa xarama siyaamu araam na tey ku woor wa wajaba fitru ku woor ku ne dangay dog balaa nga ñëw ci jullikaay bi wa amara ibadi digal na njaboot gi yëpp an yasharu fiihi sikr ñu fexe ba siiwal tudd sant yàlla fu ñu mën a toll mooy ni ngeen doon def allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa azila di ko wax ba balaa nga julli li yara alayhim min an'ami ngir yàlla wàcceel ci ñun yërmandeem asro inna allaha yuhibbu an yara asaru ni'ma yàlla bëgg na la mu la xéewal bisu tey bi nga fexe ba wone ko ci teraanga ci sa njaboot ci teraanga ci sa bopp ci teraanga ci say dëkk ci teraanga ci biir jullit ñi di saafante ak ñoom nga mel na nga xamante ni bi dinañ la ci gën a sopp yal nañ ko yàlla dund kama jaa fi hadisi xiira ni ko yonent bi diglee te waxee ko noonu fa saraxa tasayyunu li xayri man yaxruju mina niswan fa saraxa yonent bi nee na dogal naa ngeen sol yu rafet ci bés bii li xayri man yaxruj ci képp koo xamante ni kii génnuloo boo génnee nag ba nekk foo xamante ni mënoo solo wax dëgg yàlla itam kenn du la wax ni da nga doon forcé wu ba wuti yu rafet génn nga yëgsewuloo julliwuloo yaa ngi ci àll wala yaa ngi ci foo xam ne fii itam yaa ngi ci yoon kenn du la ko sant waaye fexeel ba laab jullit moom bu laabee rek mat na tere nañu génn gi ci jigéen yi nga xamante ni ñi bisu tey bii dañuy sol yu rafet génn di wëndeelu loolu tere nañ ko indeel xuruj mam no fi jamihil awaan waxtu bu ne nag fi léegi bis bi jeexul tere nañ ko jigéen muy wëndeelu ci bis bii ndax yiw bi ak malaaka yi wàcc ak yiw bu bari yi bëgguñu itam te jigéen toppatoowul boppam ci fekkee ba kenam jiital na ko mën naa def melokaan boobu bu ko malaaka gisee loolu kon balaa boobu nag ñu tere leen ñu toog bañ a génn ndax yaram bi awra la te malaaka du gis yaramu jigéen ndax fa inna banu israila naaloo bisalika laxnatul jalil banu israil mooy banu israil
muy siif yi ci la ñu amee woon rëbb yàlla ndax tere wuñu ko dañ daan bàyyi jigéen ñuy def lu leen neex ba yàlla def ci ñoom lu rëy wa amma xayru salik fa mahmudun lil masalik bu dul bis bii nag loolu tere wuñu ko waaye na fexe ba yaramam yëpp mu muur ko di dox farata di wax farata di toog farata yonent bi daana génn dem ci jullikaay ba daana génne dem ci jullikaay génne mooy mu génn wax ni nañu génn mooy daana génn wax nañu génn jeeg yi mu génn leen ñu dem jullikaay jànq yi mu wax leen ñu dem jullikaay ñi am mbaax sax da leen di wax ñu génn dem jullikaay ñi am ngànt nga xam ne mënuñoo julli sax te du ngànt loolu dañuy yénn dem jullikaay ñi ñu fay ber nag mooy ñi gis mbaax la ñuy wax ne nañu leen butéel basang ñu toog na lépp waaye lu dul ñoo ñi ñëpp mën nañoo jaxasoo ci catégorie jigéen ñi ndax malaayika yi dañuy wàcc ci bis bii ngir ñoñ jullit ñi di saafonte gi yéen comme ni ma ko waxee woon ci njëlbeen képp koo xam ne doon nga woor malaaka yi dinañu la téye fóon sa boor bi tàpp la ñaanal la yërmande yàlla nañ ci yàlla boole amiin ndegem daa nga woor boole ko di naafila su ko defee nag dañu xamee sa màndarga yi nangu koor boo génnee ci koor gi continue di jaamu yàlla yal nañ ci yàlla boole amiin lu waaye man rek góorgóorlu ndax ci la ñu xamee sa nangu koor bu fekkente ne nag dangaa génn ci koor gi continue di mooy yàlla ci la ñuy xamee ni loolu mooy sa màndarga yi kenn nangulu la woon sa koor yal nañ ci yàlla musul wal xislaan ak gis sa bopp maa def nii ila axiri allah ibadallah fa fii taqwa najah ragal yàlla ci la ñuy am mucc ëllëg ci kanamu yàlla yal nañ ko yàlla defal amiin wal fawzu wal falaax iyaakum suma iyaakum al kazib borom xutba bi Cheikh Seydi Hadji Malick nee na maa ngi leen di dénk muy hadiis Yonent maa ngi leen di dénk di leen dénk nañuy wax dëgg wal xiyaanatu jamii wal xayraatu fi sidqi nanuy moytu rambaaj yiwu yàlla yépp mu ngi ci dëggu mu ngi ci kóllëre matal kóllëre di wax dëgg yàlla nañ ko وقال أيضا إن الله لا يهدي كيد الخائنين yàlla du jubal pexem adduna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na addi al amaanata. Morolan TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.